ibnu Abbas moo jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam nettali bi ñu xoolaat nag bañ ko gisaatee feneen ba xam xalaa baabi buyutihim la wala xalaa abwaabi buyutihim fa la itam hal minkum min ahadin yatafakkaru ghurbatana ndax dafa doon yatafakkaru fi ghurbatina wa faqrina ak nu mu demee net li bi dane yonent bi daa wax ne ñi faatu day buñ àggee ci guddi wala bëccëg bu ràññe ko ci barke ni ki bisu xiit mbaa bisu tamxarit wala guddi àjjuma dafa tudd rajab rek nag turu weer wa te waxu ca benn lim ci ay bis ci net li ba ñëwee fii wala guddi nisfu Shahbaan jamono yu barkeel yooyu nee na ña faatu dañuy génn ca seeni bàmmeel ñëw taxaw ci seeni bunti kër mel na ne kon seeni réew ñooy ñëw taxaw ci seen bunti kër yowoon ci àdduna di waxanteeg nag ñu nekk ca kër ya naa leen yërëm leen ñu saraxeel leen ñu ak lu mu tuuti tuuti doonte sax benn tibb rek la xeebu na ko ndax nun aajo nañ ko lool su fekkee mënu leen moo saraxeel kon fexe leen ba julli ñaar rakka te ñaanal nu ca xanaa amul ci yéen kenn koo xam ne dana di fàttaliku ni nu tumurankee yéen ñi nga xam ne gannaaw bi ñu génnee àdduna yéen a dëkkee sunuy kër takk sunuy soxna ñun nag ñu nekk fii ci bàmmeelu xat yi xanaa amul ci yéen kuy xalaat ni nu tumurankee ak ni nu ñàkkee yéen ba tey man ngeen a def lu baax ñu bind leen ko ci seen téere jëf ñun nag sunuy téere jëf lem nañ ko ba noppi aw yu ngeen ca def yombatunu xanaa rek li ngeen di nu ñaanal aka saraxeel kon nag bu leen nu fàttee ci ñaan yeeg sarax yi aajowoo nañ ko lool mu ne nag bu ñuy dellu ca seen bàmmeel ya danañu wuute am na ci ñoo xam ne dañuy dellu ànd ak mbégte lool tàlli lool ndax ñooñu bàyyi woon gannaaw dañu leen di fàttaliku ci guddi yu tedd yooyu ak bëccëg yu tedd yooyu di leen ñaanal ak saraxeel am ci ñoo xam ne nag ñoom buñ dee dellu dañuy am tiis ak njàqare lool ak naagu ndax ñooñu bàyyi gannaaw daal dañoo sàggan lool ci may leen ñaan mbaa sarax